kilifa gi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay di la nuyu. tur bi naka la. man Mamadou Gueye. d'accord Mamadou Gueye tey ñu ñëw file ci pont Sénégal 92 ñëw seet si leen di waxtaanee li nga xamante ni moo di insécurité bi nga xam ne daal dinay am ci réew mi naka ngeen ko gisee ak ban jàngat nga ci daal di am. metti rek dëkk bi moom boo deful ndànk yow ci sa bopp sax ñu yóbbu la boo béggandikoo yor ay saag ak yooyu ñu yaakaar ne ay millions ci ne dab la rey la waaw yooyu dafa jar a bàyyi xel ci réew mi fi mu toll nii te it borom jakartaay duñ ne ñëpp la mais li am lu bari ñoom la genn wàll gi yëpp booy yi te ci bari ay bandi yoo xam ne loolu la ñuy liggéeyee di këf saagi jàmbur yi boo bañee ñu jam la xam nga fekk saag bi ngay këf borom yorut dara xam nga affaire bi nag li koy dindi mooy police il faut ñuy def ay patrouille dafa war a am ci dëkk bi guddi ak bëccëg ñii ñu jox leen ay mboto ñii ñu jox leen ay oto ba ci péage bii nga gis dañ ko war di topp di xool koñ yi ñii jaar nii ñii ne banlieue ñii ne fële téléphone yi dox parce que ñooñu ñooy indi agression yi. mais naka la fi demee ci koñ bi nga xamante ne moom lañ leen fekk si ndax jot na fi am wala bëri na fekk yooyu. ah non fii moom bëri na agression surtout ay côté Grand Yoff ak yooyu moom foofu moom li fay am des fois. temps yi rek am na benn taximan bu ñu rey peel waaw mi ngi noonu dóor ko ñaari bal waaw mais ñooñu war nañ leen a mën a fexe jàppaleen pourtant ñu ngi ci biir dëkk bi di circuler xam nga bal boobu ñu jam waajooju war nañu mën a fexe ba génne bal boobu xool bal boobu fan la jóge yooyu yëpp ci manque de insécurité la xam nga ngay gis oto boo xam ne day daw du am numéro di romb gars yi guddeeg bëccëg oto bu amul numéro da nga ko war a seere parce que xamoo lu muy liggéey waaw mën nay bu guddi jotee mu dugg ci biir dëkk bi toj dëkk bi bu ko homme de tenue arrêté li ñuy yaakaar mooy jàpp sa numéro bu ñu gisul plaque ci ginnaaw kenn du la jàpp kon nag yooyu dafa jara raxas ci dëkk bi. mais lan nga xalaat ne mooy pousser xale yi ngir ñuy agressé ndax ñàkk liggéey la wala bëgg lu yomb ci benn côté. waaw yenn ñi dañoo bëgg lu yomb et puis booy léegi tamit dañu nanguwul jàng métier surtout métier moom mooy yor nit doomu aadama parce que boo bëggee gis parce que léegi yi xew dafa bari portable yu bees yi nga gis ah façon portable bu ne nga bëgg ko waaw bëgg jakarta bu rafet bëgg dàll bu rafet yére yu rafet bëgg jigéen bu rafet waaw mais saway di nga agressé jàmbur da ngay jàngi métier booy yi léegi ñoo nangootul jàng métier te dañu jël seen lépp teg ko ci jakarta te jakarta arrangé wul affaire bi jakarta départ la mën nga jóg amoo foo dal nga am benn jakarta jàpp ci reyante di yóotu leneen waaw mais booy yi léegi defatuñ ko da ngay gis ku yor sa atelier sax doon jàng métier léegi dugal ci atelier yi benn booy buy jàng métier amut fi sinon dañuy jël sa bagage yi nga denc ci atelier bi di ko jaay booy ñooy jaay say feeraay yow mi nga xam ne yaa ne ci atelier bi ñuy ja armignon du fa taxawaalu moteur du taxawaalu dara du taxawaalu pour la d'accord mais yenn saa aussi dañuy wax que ne yenn parents yi dañ ci am une part de responsabilité. mais nga xam ne dañuy agressé yenn saa dañ leen di gis ay xale yu ndaw ay 12 ans 13 ans jëm ko. waaw mais xam nga léegi parents yi mënatuñu téye booy yi xam nga lu tax booy yi bu ñu xëyee màgg nañu bu ñu xëyee dañuy dem te bu ñu demee yow sa papa boo xëyee mais da ngay dem lijjanti ci dépense yaa ngi bàyyi yaayam ci kër ga waaw léegi booy bi moom bu génnee dafa am beneen clic yow mën nga yar booy bi de teg ko ci yoon ci biir kër gi mais booy bi am na beneen clic goo xam ne ñoom lay fekki ñooñu bu génnee mais dañuy dem commencer fréquenter ay géej ay marché xam nga yooyu la ñuy dem fréquentation bu baax bi mais nag gis nga sa doom ku muy àndal borom kër dafay am fulla ci benn côté da ngay fexe ba am yow sa doom nga xam ki muy àndal kan la kooku war nga ko mën a lijjanti doo xëy rek bàyyi sa doom mu dem même bu matul jàng dal école mais dugal ko arab xam nga bu jógee arab dugg école génn nga dem ci mécanicien yi teg ko waaw boo gisee ku mel ni maas mi nga indi ko fi c'est un grand mécanicien ñii am na ay booy yu ñu formé fii ba tey jii dañu naroon doon bandi tey jii dañoo jubal ñu ngi yor ay garage
ñii ñu doon chauffeur am seeni permis waaw mais pourquoi pas booy mënuñu def loolu mais da ngay ñëw fekk benn booy boo xamante ne nii dëkkul fii te la plupart nag agression yi booy yi dëkkuñu fii non dañuy fàq fi mu toll nii da ngay gis ñuy fàqee Thiès bu ñu ñëwee fii luwee fi nekk wala ñu sàccee Thiès Jakarta ñëw fii di taxi bu ñu ñëwee fii amoon defek benn gaayan copain boobu nag moom même bu kooku juboon sax booy bee fàq ñëw moom moo lay dugal ci yeneen jafe-jafe yi mais léeg-léeg da ngay gis ku génn banque li ci gën a garaaw léegi agression bi paas ko waa ji banque la génn borom mbodo bi ki ko jaay ci banque bi la ne waaw mais yooyu ana caméra de surveillance yi parce que yooyu dafa war a dañ Sénégal léegi boo koy xool dafa mel ni Texas léegi non mais c'est vrai man bu may dox guddi man fu bariwul nit du ma fa jaar waaw fu bariwul nit man damay xool fu bari nit waaw mais yoon lu wéet soo fay jaar ñu lay dab te bul yor cartable waaw portable bu ko taal waaw moom boo ko taalee ñu nga sa kaw waaw léegi nag réew bi pour ñuy muccee nag léegi homme de tenue yi nag ñoo war a jóg yéemasu am seen lëkkasaay jóg di def ay patrouille di dugg ci guddi gi parce que bëccëg gi gis nga affaire bi bañ na guddi gi la bëccëg gi sax léegi dañuy agressé bëccëg gi mais li xew Tëngéej samedi bii passé mais c'est grave diggu bëccëg la booy bi gën a jaas yi kar borom Jakarta bi bëccëg ci station bi la booy bi génn mu kar ko parce que booy bi Jakarta bu bees la yor yóbbu ko nit ñee ko jàpp booy bi dañ koo dóor ba mu tëdd ci suuf waaw ñu yóbbu police mais léegi dëkk bi da ngay gis ñu song nit ñu war la jàppale mais dañuy yor seen photo ñoom it di la photo booy loolu mooy li gën a garaaw fi mu toll nii daal li ci des comme que am nañu gouvernement bu bees muy Diomaye ah te moom liggéey ko tax a jóg te dafa ne jubbanti waaye nañu jubbanti gars yi fi mu toll nii réew mi jëm kanam ah man de loolu laa gis man yal nañu yàlla defal jàmm oui merci.